ma dem xool ma xool vidéo est-ce que xam nga ki ngay bëreel déjà ma ñëw ma dem xool vidéo am mais moom balaa may dem di xool vidéo kii jox naa ko suma accord. jox na ma accord. nga xool ko gën a ma dem xool vidéo mais suma carrière làmb nag dafa am lu nga xamante ni yàlla moo ko moom am lu nga xamante ni ñun doomu aadama yi ñoo ko moom parce que yàlla suñu borom daf ñu ko jox muy jom ak njàmbaar ak fit bi mais ndam moom moo ko moom bi ma koy jël mais moom jël naa ko mais bokkul ak adversaire bu ma mus a bëreel ci sama làmb sama carrière làmb. noonu nga ci duggee. non yow loolu est-ce que du sa xalaat. non. li tax mu wax la laaj bàyyi mu ma tontu. waaw non dañuy waxtaan rek xam nga ma fii àddu dañuy waxtaan rek on se calme. Modou maa la gën a dégg dafa ndànk rek. dégg lay déet maa la gën a dégg. maanaam boo déggee ma ne la moom adversaire bi ci cadre jël bi. waaw adversaire bi moom mës a bëreel. bokkul ak moom. lu leen différencier. waaw li ñuy différencier mooy man damaa toog bëreewu ma. ma jël suma licence jox Abdoulaye Ndiaye. mu njëkk ma indil combat. mu am nu mu demee yàqu. ok mu indilaat ma booy bi ma ne ko loo dëgg naa ko. ma dem xool ay vidéo ñëw commencé dugg sumay préparation. ok champion lan daanaan la bëri na ak sumay rak kenn du ko bañal ci làmb li gars yi di wër ci làmb mi ngi ci moom dañaros bi mi ngi ci moom te dama bëgg loolu ci mbër taxaw mbër muy saafanteeg man. am na solo léegi yow. xeer nga lu la dugal si kii. ki nga bëreel nii est-ce que xam nga bi nga koy jël xoolaat nga ko. waaw xool nañ ko bu baax a baax parce que perte fa gi comme moom li mu wax rek. kii waa kan. man 20 avril 2020 laa dugg si 2014 laa dugg si làmb 20 avril 2014 boobu ak léegi maa ngi si 21 combats 16 victoires samay morom dama leen daan bañ jeex takk. ok. tey nag dafa jot ñu am fu ñu may dégg si làmb Ngor maay tëdd fi lu écurie Olympique de Ngor. am ay poulains yu ne foofu ñuy def ay performance man tëdd fil bi may def ay performance bien sûr si ay dynamique de victoire laa ne. kon su ma gisee garant bu may sens dama koy jël mais loolu teg taxul ma jël ko de. dañ maa fay si ma lu ma musul fay. macha allah bàyyi ma àggali ma xam ne su ma ko daanee fayeeku lu ma musul fayeeku. waaw macha allah. beneen bi mooy suñu kër ay ardoise la. man maay suñu caatu kër. très bien. paa bi laaxu na yaa naka yàlla yërëm mère bee fa ne ak sumay grand frère ma nekk si buntu tekki kon wax dëgg neex yàlla grand bi waruma mën a xañ li ma war a am. léegi kii kaay léegi kii wooteel non tontu nga tontu wax nga mu tontu non loolu amul faveur lay nekk ndax da ngaa njëkk a wax moom tontu wu la kii tontu da kii la kii tontu dina waa kon waxal. xen Ngor yow bii mooy sa papa bàyyil na la kat bornu man suma papa bàyyilu ma kat bornu yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana waaw même ma ñëw dama la déglu ba nga pare. waaw même ma bàyyi sa nappaate bi amul yooyu fii tey maa kii ci côté boobu laa nekk tey nekk ma sa ma ñëw gaan ñun dañoo nekk ci fan bu nga xamante ni soutien lañ fa soutien. dëgg la. waaw léegi ñun lu ñu war a am de ñun lu ñu war a am après nii ñu war a après ñaan ñu yàlla yow sax nga xañ ñu ko te sax booy nag doo ñu ko xañ. jërëjëf. acca léegi wootee parce que temps bi xam nga moo ñu xoj. ñu dem wootee. waaw man damay woo parce que man dama am sponsor Modou Mbaye. acca dama am sponsor Sénégal gépp xam nañ ko muy docteur Niang borom suma assistance. ok mooy suma sponsor. man yaakaar naa maay seul mbër bi am sponsor. waaw di wax waa làmb dañ ñëw associé ak clinique boobu li suma assistance. déedéet kii yaa ngi bi waaw defal naa ko waaw am na solo waaw da ngay def naa ko sëñ bi li ngay wax waaw attends on est d'accord mais dafa am loo xamante ne commercial la te c'est trop commercial. donc may ma yow loolu. waaw baa ma gërëm ko ñu dem. waaw sama papa docteur Niang borom suma assistance maa ngi kaa sant ba baax di ko gërëm. acca ñu dem waaw wax dëgg neex yàlla di sant suma ndijaay Abdou Karim Ndiaye di ko woo bu baax a baax. Kéba Kanté maa ngi koy woo bu baax a baax si bés bi. di woo Petit Ndiir depuis États-Unis Petit Ndiir maa ngi koy woo bu baax coach Subakary Yalmin bi suma xarit la. maa ngi koy woo bu baax a baax si bés bi. grand Mamadou tey xaalis bu bari la ma yónnee. depuis Amérique moom tamit maa ngi koy woo bu baax a baax Tata Aji borom la maré fële si Pointe des Almadies sama combat ba li mu passé ba daf ma jël en charge di ma fayal saal di ma jox reer chaque jour macha allah Seydina Mohamed maa ngi koy sant bu baax di ko waat ci combat bu baax a baax di woo Amadou Gueye Ati mooy le maire sortant de Ngor li mu doon defal mbëri Ngor ba tey da koy def macha allah maa ngi koy woowaat bu baax a baax si bés bi di woo le maire actuel muy Magaye Ndiaye maa ngi koy woo si bés bi bu baax a baax a baax di woo Mondoy depuis France maa ngi koy woo bu baax a baax daa Ngom muy doomu Farba Ngom maa ngi koy woo li ñu waxante woon bés bi dimanche la incha allahu rabbi xam nga di woo suma mafia Espagne bi man ñi ma doon yoral cumbukaay 7 personnes ñu ngi Espagne waaw depuis 2 ans fu jaar si gaal yi mais sunu borom def na taw fee ñoom ñëpp ñu ngi job man ku ma yab ren déwén doo ma yab maa ngi di woo Bacca Xaadim Ndiaye Juma Usu Asu Candum Makaay gaa yëpp maa leen di woo di leen wax ne yéen ku ne 100000 lekk jarul muy bëri jarul muy bëri 100000 lekk moom la di woo suma mafia Amérique bi tamit suma gaa yi jaar Nicaragua ku mel ni Mbay Kanté maa ngi koy woo bu baax a baax Modou Sey maa ngi koy woo bu baax a baax a baax xam nga di woo
grand yi nekk Amérique yëpp. ñoom ay dëgg 100 000 waaw ñoo ñëw 200 000 la Amérique 200 000 Amérique 200 000 waaw Amérique waaw. Daouda Mbow l'international Daouda Mbow. depuis Marseille moo nekkoon Marseille doon football. maa ngi koy bu baax a baax si bés. macha allah. aca champion bismillah. géwél. waaw dafa leer. taxawal li may wax ni bala maa ko sant kenn damay commencé ci Catalina ñoo bokk Diourbel. dëgg la dañuy jógee Diourbel xam nga dañoo war a ñëw. dañoo bokk kër Cheikh yaa ngi kër ñoo bokk fu ñu bokk maak yow yëpp xam nga di woo aussi waa Géejawaay bu baax a baax di woo waa Géejawaay di woo waa Mbour xam nga di woo waa Diourbel bi ma dëkk xam nga di wax sama mafia Nicaragua bi ñu waaj bu baax a baax di woo aussi sama grand frère Alain borom Rente DKR sama Dramé holding compagnie maa ngi koy woo bu baax a baax di woo suma gars yëpp di leen ñaanal jàmm Papa Touré mon ami di nuyu superviseur EDK yëpp parce que man élément EDK la macha allah waaye superviseur la EDK di nuyu suma DG Dembaka di ko wax ne carrément soxla naa mu jëndal ma ay bloc bu baax a baax parce que ñun élément am la ñu ngi koy defal yeneen mbër waaw jaadu na si ñun xam nga di nuyu waa EDK yëpp xam nga di ko jiital ci EDK bi nekk Géejawaay nga xam ne mooy suma feef di nuyu boy kalandoo yeeg ñëpp di wax waa Géejawaay ñu waaj bu baax a baax suñu open press man ak bébé guy gi le 24 la bu soobee yàlla ma lay wax ne carrément ndamu bébé guy gi moo ma gënal sama ndam moom petit frère am moo bu cóolee ba cool jaral na ma man laal suuf moom mu daan dem ñibbi macha allah c'est mon petit frère am moo macha allah am na solo li laa waat message si Catalina li tax may lancé waat message si moom mu ngi nii toog ku jigéen la am na ay góor yu yore entreprise yu ëpp doole bosam mais lambo juñ tëgg moom damay gis king boisson wala leneen nekk dëgg la nit nag bu defee lu baax dañ koy sant ba pare buñ santee ba pare dañ koy ñaanal dëgg la ndax it ku yokkul yaa wàññi te wax dëgg ne yàlla yaa yow jàmbaar nga dëgg la ñun nag woowu ñu la pour nga jàppale ñu mais dañ lay wax ne jàppale làmb xam nga la moo tax boo jàppale làmb rek jàppale nga ñu macha allah waaw di la wax ne nag Ngor ku ne xam na ko place bu mag a mag la si wàllu si fi Sénégal été bi Ngor dañu bëgg nga ñëw andi fa boisson bi si place bi xam nga fëgala bu Ngor dafa yor benn place bu mag si place bu Ngor bi jox ko ay boisson mu liggéey la ñëwee tey waaye yàlla baax na am problème yàlla na yàlla def jàmm jërëjëf amul problème jaajëf merci les champions jaajëf yow demal rek Modou combat bi ci ñoom bu baax a baax c'est un très grand combat c'est un très grand mais combat liñ fi diggee nii buñ ko jëfee ci stade dafa jàlloo ñaari micro yi dinañ jaabante gauche jaabante droite wàcc leen taxaw nii ndax li final la may la ma si ananas bi waay kaay bébé kii kaay fii per caam a ngi nii de yàqam esa dama ko wax yàqam di kii waaw kii nuyu nañ la bébé Eumeu Junior nuyu nañ la ñu bàyyi la nga nuyoo bismillah mina seytaan rajim bismillah rahmaan rahim ñaari champion yaa ngi noonu waaw bismillah mina seytaan rajim bismillah rahmaan gannaaw boo sant yàlla di julli Seydina Mohamed nuyu